jërëjëf mbokku téléspectateurs yi gannaaw nag janook yéen ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides waaye itam teew ci kilifteefu njabootu ko Serigne Modou Fati Khary Mbacké waaye itam ci njabootu Serigne Bassirou Mbacké Serigne Modou Fati Khary Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Modou Fati Khary moom Cheikh Amadou Bassir moo toog ni sunu gannaaw di woote ba mu daan faral di woote at mu jot ci guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukki guddi ak juróom-ñeent yemook ci diggi gàmmu la ñu jàpp bis ba yemook la 5 octobre lay doon fii ci diwaanu Lougaloo ci quartier Kër Serigne Louga waaye ci diisoo Serigne Cheikh Mbacké moomu itam moom Serigne Bassir moom Serigne Modou Fati Khary janook taalibe yi ñu fas yéene ànd ak yéen nag lépp lu jëm ci woote bi gis ngeen dañ ko defee woon daaw ren nag dañ koy doore ak liggéey bu am solo ànd ceeg li nga xam ne moom moo di commission organisation waaye tamit ànd ceeg li nga xam ne moo di wàllu communication ànd ceeg tamit wàllu organisation lépp rek ngir ñongal bis boobu bis ba mbokk yi kañ la alxamis yemook la 5 octobre 2023 fii ci diwaanu Kër Serigne Louga fii ci diwaanu ko ñu diisoo gannaaw nag tunga di teew leen taal dañuy jox Serigne Ibrahima Wade mu indi wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar fu fi waaye mën a nekk waaye di leen yëgal bis boo xamante ni jot nañ ci ndigal ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké xalifatu général des Mourides ñu am ci ndigalul Serigne Mor Anta Sali Mbacké mi nga xam ni mooy xalifatu Serigne Massamba Mbacké ak njabootuk Cheikh Massamba gépp waaye ci ndigalul Serigne Fadilu Mbacké moom Serigne Modou Fati Khary di xalifaam toogal ko fi ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér waaye ci kilifteefu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Modou Fati Khary mi nga xam ne nag mooy kilifa ak bis bi doomam ju baax ji di ko woote muy Serigne Cheikh Massamba Mbacké moom soxna Aminatu Mbacké moom Serigne Mamor xalifatu Serigne Massamba muy amal gàmm gu mag fii ci biir Louga muy alxamis ji nu jëm incha allahu rabbi mu ci woo mboolem kilifay diine yépp ak kilifay aada yi waaye di ci jiital Serigne Mahmoudan Mbacké ibnu Cheikh Mahamadul Murtada Mbacké góor yàlla di ko woo ci bis bi te di ci sàkku ay ñaanam waaye di woo xaritam magam wëllëreem soppeem di Serigne Khadim Mbacké alquran moom Serigne Fadilu Mbacké Mahmoudan yore fii daara ci biir Louga Serigne bi ne mi ngi koy xamal ni bisam boobee agsi na waaye di ci woo Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Amar Mbacké moom Serigne Baara Mbacké fii ci kër Serigne Baara Mbacké Serigne bi ne mi ngi lay woo ci bis boobee di la xamal ni Serigne Mahmoudan sa bis boobee agsi na waaye di ci woo Serigne Jili Mbacké moom Serigne Mahmoudan yore fii daare alquran anserut Serigne bi mi ngi lay yëgal ni bis boobee ñu daan taxawal agsi na mu ci woo mboolem kilifa diine yépp ak kilifa aada yi waaye di ci woo ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Mountakha Mbacké muy Serigne Papa Kodelo mi nga xam ne mooy jëwri ni mboolem taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci biir Louga ak li wër Louga lépp waaye di woo Serigne Abdoulaye Fall mi nga xam ni moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ci biir dëkk bi Serigne bi ne daal bàyyiwut kenn bàyyiwut fenn bàyyiwut ñenn di woo daayira yi nga xam ni ñi ngi ci biir dëkk bi lu mel ni mañ ma noorey ni Serigne bi ne mi ngi leen di woo di ci sàkku seenub teewaay di ci woo waa daayira ahlu café bi nga xam ni ñoo fi nekkal soxna maam Issa Mbacké fii ci biir Louga waaye di ci woo daayira xasida bi nga xam ni ñooy Mouhabi Nafi te Serigne Modou Diagne nekk ca bopp ba di ci woo daayira ahlu fédération bi nga xam ni ñoom ñooy Safinatu Amaan te Serigne Gora Niass nekk ca bopp ba Serigne bi ne mi ngi leen ciy woo waaye di ci woo daayira bi nga xam ni ñooy daayira soxna maam Fatim Mbacké bintu Cheikh Abdoulaat ibnu Serigne Modou Fati Khary mi nga xam ni moom it ak njabootam ñi ngi ci biir dëkk bi Serigne bi mi ngi leen ciy woo di ci woo daayira Toubarité Ansaaru Diin ak daayira ba nga xam ni moo fa nekk di daayira Serigne Massamba waaye di ci woo waa Touba Mbarom Diop ñi nga xam ni ñoo fa nekk mboolem taalibe yi yépp rawatina daayira Serigne Massamba ba fa nekk ak daayira Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ba fa nekk ak njaboot ga yépp Serigne bi ne mi ngi leen di woo ci bis bi waaye bis bi nag mi ngi ciy woo mbooleem mbokki waa ndaam yi nga xam ni ñoo bokk ak Serigne bi waajuram lépp muy ñu mel na Serigne Sirelo ma nga xam ni ma nga foofee ca ndaam ak mbokki ndaam yépp Serigne bi mi ngi leen di woo mboolem koo xamante ni soppe nga wala ngay xarit wala ngay wëllëre Serigne Cheikh Massamba Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir ibnu Serigne Modou Fati Khary mi ngi lay woo ci bis boobee sàkku teewaayu ñëpp waaye mi ngi woo mboolem kilifay aada yi nga xam ni ñi ngi ci biir dëkk bi waaye bis bi nag mu dara jaale ko Serigne Jili Lo mi nga xam ni mooy maire de Ngidila Serigne bi nee na
bis bi sa bis la mboolem koo xamante nii ñëw na ci bis bi wala nga agsi fi Serigne Djily Lo moomu moo lay dalal mooy borom bis bi. buñ xëyee suba ak jàmm incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla danañ jàng alquranul karim buñ demee ba waxtu xewlu jot ñu bernde gan ñi buñ demee ba nga xam ne nag waxtu minuit jot na ñu daal di tàmbali nag programme bi cérémonie bi ci waxtu woowu lay doon bu cérémonie bi jeexee nag ñu dem ci wàllum njàng xasida yi ak ñi nga xam ni ñooy waxtaane guddi gi incha allahu rabbi ba bët set ñi ngi ciy woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn. billahi mina seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum yéen waa Louga asalaamaaleykum yéen waa Njàmbur man la Adja Kouna ñooy woote fii ci ko ñu diisoo ci ndigalu sëñ Cheikh Mbacke ci kër su ndigalu soxna Maam Fatou Mbaye mooy am gàmm gu mu de chaque année këram yàlla def na tey mu wuytu ko mu jox ñu ndigal ñu koy defee ci biir këram ñuy woo waa diisoo gi yépp bàyyiwun fenn may woo waa koñu diisoo gi di woo waa koñu marbat di woo waa dëkkandoo di woo waa sanc ba sidd sanc ba noor artier yi di woo képp koo xam ne yaa ngi biir Louga gàmm gi ñuy soxla na sa teewaay di ci woo sëñ Pafal Marab bi nga xam ne moo dëkk ci koñ bi sëñ bi nee na soxla na sa teewaay ñu ngi la ci woo di woo sama maam sëñ Abdou Fall ñu ngi lay woo ci bis bii di woo waa koñ bi ñëpp bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn di woo Jibi Diallo mi nga xam ne moom moo fi nekk Moustapha Diop ci koñ bi ñu ngi lay woo di woo Moustapha Diop monsieur le maire bu Louga man Adja Kouna maa ngi lay woo suñu bis bii di woo képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Moustapha Diop responsable yëpp ñu ngi leen di woo suñu programme bi ñu am muy ko ñi di ndax sëñ Cheikh ka dañoo defal lu rëy ñun waa diisoo ndax bu rombee fa mu dëkk romb yeneen koñ mënoon koo defee fan yi indi ko bu fii defal ñu ko lu rëy la ci ñun kon na ñu ngi leen di woo leen ñëpp moo soñ na ko ñu diisoo képp ku fi ne 8 heures dina la fekk fii ci gàmm gi ñu ñuy waajal ci koñ bi jigéen ñëpp nañ génn góor ñëpp nañ génn woo naa ci sama borom kër Pape Seck ñu ngi ko ci woo di ci woo suñu maam Alaaji Sidi Sëy di ci woo Baye Mayib Sëy bàyyiwuñ benn kii di ci woo sama papa Baye ma Jeey Faal ñu ngi koy ci woo ci suñu bis bii di ci woo maa jigéen gay ma ci artière yi ñoo ngi lay woo suñu bis bi ku nekk nag sa bis nga am te suñu bis bi fonk nañ ko lool rëy na ci ñun lool su ma soñoon nag ne ñëpp ñëw képp koo xam ne sama nit nga sama am di jàmm nga woo naa Taxawa Sall woo naa sunu gàmm gi temps Kole Lo woo naa la maa ngi woo Taxawa Sall di woo temps Kole Lo di woo temps Aysatu Ummi ñu ngi lay woo sunu gàmm gi ak sama xarit yëpp buruma lim kenn di jum di woo temps Coro Njaay jong ñu ngi lay woo sunu gàmm gi di ñaan yàlla nag yàlla nañ ko fekkee jàmm tatal ko képp koo xam ne sama nit nga mënuma lim ñëpp woon nañ leen di woo Fatou Faye mi nga xam ne sama lépp la woo nañ ko ci di woo Awa Ngiraan na génnee nit ñi ñooy jàmbaaru koñ bi waaw ñooy woo jàmbaaru koñ bi ne ñëpp gi tool a kase génnee nit ñi ñu ngi woo ñëpp yal na suñu borom may ñu fekk ko jàmm tatal ko di sant sëñ bi bu baax a baax ndax lim ñu dafa rëy na ci ñun lool yàlla na yàlla guddal fanam te yàlla wéral cëram mënuñoo fañ sëñ Seex ñu ngi woo baax di woo ñëpp na koñ bi ñëpp génn waaw ñoo ngi woo soxna Njawa Sëy waa Touba ci kanam soxna Njawa maa lay woo ci suñu bis bii ndax dama ne woon sax damay ñëw ba sa kër woo la di woo sëñ Moustapha Mbuub ñoo ngi lay woo ñoo ngi woo waa ko ñu diisoo sëñ Seck ñoo ngi lay woo ñu ngi lay woo bu baax te suñu soñoon na nga ñëw te bu soobee yàlla dinañ ñëw ba sa kër yëgal la ko incha allah Ndey Gay ko ñu diisoo ñoo ngi lay woo di ko yëgal ñëpp Mbarka Jaxate dafa ne ci liggéey waaye waa koñ bi ne ñëpp génn di ko yëgal Maam Góor Ñang di koy yëgal Màggat Ñang ñu ngi ko koy yëgal bu baax moom tamit di ko yëgal ak waa këram ñëpp di ko yëgal Abdou Waar xew mi sa xewa soxla nañ ci ak sa waa kër na ñëpp génn bu kenn manqué woo nañ koñ bi ñëpp di ñaan yàlla may fekkeek tal te yàlla nañ ci am ndam muy alxames bii di ñëw le 5 fas nañoo yéen bu ñu yeewoo ak jàmm ci suba gi nag mu soom na suñu borom den wàccee kaamil ñaan yàlla suñu borom lewatal ko buñ ca jógee dañ nekk ci waañu préparation añ beeg yépp suñ ca jógee 5 ba gën a 6 heures na fekk ñëpp génn 6 heures na ñëpp kuy solu kuy pare buñ timis jotee après timis den reer waajal reer ñu xewlu suñu xewloo ba pare ñu daal di génn dem ci baas bi waaw bëgg na ñëpp teel a génn solu ba jekk defar ba jekk taaru suñu koñ mbir mi kat du mbir kenn suñu mbira kon nag na teel a ñëpp génn woo nag soxna Jeefaal bëgg na mu ñëw moog waa daayira bi soxna Jeefaal monsieur Ibra soxla nañu suñu bis bii ñu ngi woo soxna Ndey Mbàkke sëñ bi moom sa lépp sa xarit sa lépp sëñ bi nee na soxla na ci bisam bii di woo soxna Aji Mbàkke mu ko sëñ Baara ak waa ko sëñ Baara gi yépp soxla nañ ko ci bisam bii ñuy woo nag képp koo xam ne rek yaa ngi biir Njàmbur gi di kilifa ak koo mën a doon woo nañu suñu bis bii mu soñoon nag yéen ñëpp ngeen teew
ñu ngi woo soxna Ndey Mbàkke bu sëñ Mahmadan moom woo yëgal nañ ko suñu bis bii ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla na suñu borom may fekkee jàmm ak tal. waaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki Louga góor mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare tey ñaan jàmm suñu diggante di leen ko ñaane di ko ñaane ñëpp te di leen digal xew-xewu diine bi xew fii si ko ñu diisoo muy màggal gi nga xam ne incha allahu rabbi alxames lay doon fukki fan ak juróom-ñeent si weeru gàmm wi di le 19 ñu si woo mbokk jullit yëpp di si woo waa kër sëñ Louga Nord waa kër sëñ Louga Sud di si woon koñ bii ñu dëkk muy ko ñu diisoo di si woote mbokk yëpp di ko yëgal waa Espagne waa Italie waa Angleterre ak ñëpp ak fu mbokk mën a ne si bis bi nga xam ne ñu ngi koy def si ndigalu Cheikh Modou Mountakha Mbacké si ndigalu sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Bass moom sëñ Modou Faty Khary Mbacké ñu ngi si woo mbokk yëpp ak jur yëpp fu waay mën a toll ñu ngi la koy yëga ñu ngi ci wootim Serigne Modou Fall mi nga xam ne moo xalifa kër Baye Labba Fall mi nga xam ne mooy borom kër gii ak rakam Serigne Modou Fall ak rakam Serigne Fallou Fall ñu naan ko Galas Fall ak njabootu maam laa bëgg yëpp muy góor muy jigéen ak soxna Rëkki Fall ak njabootoo kër Labba Fall gépp muy góor muy jigéen ak ndox ñu ngi ko yëgal ñëpp te di leen si bàyyi xel soxna Fatou Mbaye ak Kebe Fall ak fi waa këram ñëpp ñoom Modou Fall ak Youssou Basma xale yi si àll bi ñëpp ñu ngi leen yëgal bis bi fii ci kër Fatou Mbaye su ko ñu diisoo fi jàkkaarloo kër ba jàkkaarloo kër soxna Kuna Fall ñu ngi ciy woo ñëpp di ko gën ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di wax na nag danoo am bis boo xam ne bisu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam Serigne Cheikh Modou Faty Serigne Cheikh Bass Modou Faty Khary ñëw fii ci lu diwaanu Louga di ko fi amee kon nag man soxna Maam Faty Mbacké maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn di jiital ci woote bi soxna Fat Thiam mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi di jiital ci soxna Fat Ndiaye yaayu daara ji ak sëñ Assane Kassé maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sama kàddu wala ngay dégg sama wax ji may sa woote yéen ñëpp daal maa ngi sàkku ngeen ñëw xam ni bis bi du bisu sëñ Cheikh bisu soxna Maam Faty la bisu soxna Kuna Fall la ndax yaa ma doy dafa rëy te Mbàkke ba mu ñëw ba mu sosoo ba léegi loo wax rek mu ne yéen laay jiital kon ñu ngi woo ñëpp ñu ngi ziar ñëpp nag jërë ngeen jëf. waaleykum mbokki jullit yi maa ngi leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant man la soxna Racky Fall maa ngi nuyu sëñ bi di ko jox wàccuwaayam di ñaan yàlla sunu borom yóbbu na ci sunu bis bi ci jàmm ak salaam le 5 alxames sëñ bi mi ngi woo waa Louga gépp mi ngi woo am di jàmm yi mi ngi woo taalibe yi mi ngi woo ñëpp ñu ngi jiital ci nuyoo bi nag sunu baay Medoune Fall moom mi nga xam ne mooy xalifa maam Labba papa Modou Fall papa Labba Fall papa Galas Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo sunu bis bi Fari Seck tey mi nga xam ne moo daan jiitu ci ndugg mi yor organisation bi te yàlla dogal mu feebar yal na ko yàlla yëkkati ñu ngi ñaanal tante Abi Mbaye mi nga xam ne tamit moo yoroon ndugg mi kenn daaw ko ci njëkk Aïssa Seck mi ma àndal mi sama soxna papa ñoom ñoo daan yore ndugg bi di Xadi Jaañ mii di sunu dëkkandoo di taalibe sëriñ Babacar Si bëggulul sëñ Babacar fu sëñ bi wootee mu jug ngir yàlla bëgg ak kulére soxna Awa sama soxna si nga xam ne moo nekk ci kër gi ñu ko fi fekk daan Fatou Mbaye borom kër gi mi nga xam ne tey moom kër gi jox ko sëñ bi bëgg bés su jot ma fii defee cantam gi mu neex ko lool Fat Kebe sama rakk bi nga xam ne moo yore woon lépp ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom defal ko jàmm Xaadim Fall sama mag di tawu Fatou Mbaye fii ci kër gi ñoom jëb-jëb ak ñëpp bàyyiwul kenn Kebe Fall nag sustu moom mi nga xam ne mooy sama rakk te lu mu saan dikk mun a ma rakk yaay sama mag jiital ma munuma koo fay kon ñu ngi ñaan yàlla sunu borom egg na ci bis bi ak jàmm soxna Kuna mii nag fi mu nekk nii nag mooy sunu jëwriñ fi mu nekk moom nag teg lépp ci loxoom soxna Maam Faty Mbacké kooku sunu sëriñ la rakku sëñ bi la kooku tamit lépp jël nañ ko teg ko ci loxoom ñu ngi woo Louga gépp yàlla nañ ca egg ak jàmm ci barke sëriñ Touba. jërëjëf waaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi
ñi ngi nuyu waa réew mi yépp di nuyu waa àdduna bi yépp di nuyu waa Louga gépp di jiital ci nuyoo bi nag sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des Mourides ak sëriñ Maam Mor Mbàkke xalifa Cheikh Massamba Mbàkke di ko ñaana mu yàgg fi lool ak sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Moodu Faati Xari di ko ñaana mu yàgg fi lool ak sëñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne mooy suñu kilifa di suñu waajur nga xam ne lépp lu ñuy yëngu rek ci ndigalam lañ koy defee di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di leen nuyu ci turam di ci jaare di woo mbokki àdduna bi yépp waaye di nuyu tamit sama mbokk mi ma dendal di sama doomi baay muy sëriñ Xaadim Mbàkke bu ngumba bu sëriñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Ibra Xujja bu sëriñ Moodu Xabbaan mu sëñ Mandumbe nga xam ne jamono ji ma wax ak yéen sëñ Ibra Xujja waajuram mooy xalifa sëñ Mandumbe Mbàkke kon ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax di sama xarit nga xam ne kenn la ci man teewe jataay bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko dalal bu baax di sant ñëpp ñu fi jël kàddu di ci jaare nag di woo waa Louga gépp bunti këri Cheikh Massamba yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi lu ci mel ni waa kër Mor Njaay Sàmm waa kër Yiddaali Gay waa kër Moodu Gay Booli ak mboolem koo xam ne sama xel fàtte na ko rek maa ngi woo ñëpp ak mbokki jullit yi ak mbokki taalib yëpp di woo tamit soxna Mariam Samb mu soxna Sooda Gueye ak mbokki jullit yëpp maa ngi leen di woo tamit sëriñ Madoun Fall mi nga xam ne mooy xalifa paaleen mu maam Labba Fall ak sëñ Gëres Fall ak rakkam nga xam ne ñoom seenu njaboot ñi ngi fii nii soxna Aysa ngi nii toog soxna Rakki Fall mi ngi nii toog di ak soxna Xadi Jaañ ñoom ñëpp toog ñu yàgg ànd bis bi waaye tamit di ko yëgal soxna Faatu Mbay mi nga xam ne fii mooy ab ëttam fii lañ daan defee yëf yi te tey yàlla def mu wuute ko nekk Espagne di ko ñaanal suñ borom may ko wér ak gudd fan moom njabootam gépp di ko yëgal tamit soxna Kebe Faar mi xam ne moom bis bi lépp ci moom la jaare moo fi daan nekk daan ko taxawu doon ko ànd ak ñoom soxna Kunaak waa koñ bi yëpp tey yàlla dogal mu wuute ko nekk Espagne ñu ngi ko ci woo bu baax a baax di ko ñaanal fa mu nekk suñ borom taxaw ko di ci woo tamit waa paaleen gépp xale yi paaleen yépp góor ñeeg jigéen ñi ñoom Pape Laba ak ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo ñu taxawoo bis bi xam ne seen mbira ëpp léewu ma leen ci seen mbir mi daal seen mbira kon boobu ñu ngi leen di woo bu baax a baax di leen sant bu baax a baax comme nag tey ñoom ñëpp ñoom soxna Kebe Fall nekkuñu fi waaye soxna Awa moo leen fi nekkal kon mi ngoog yëf yi mi ngi noonu ci seen mbir waaw di woo tamit sëñ Maas Fall di kenn ci ñun ñu ngi koy yëgal bis bi di ko ci soññ ak sëñ Pape Cissé ñoom ñëpp ñu ngi leen sëñ Laay Cissé ñu ngi leen di woo ci bis bi di leen ko fàttali bu dee ci kilifa yi àdduna yi nag ñi ngi woo ñëpp wàllu administration ñi fi nekk ñëpp ñi ngi leen di woo tàmbalee ko ci gouverneur préfet sous-préfet di ko yëgal tamit monsieur le maire Moustapha Diop maire bu Louga waaye nag di ci woo koo xam ne kenn la ci ñun di suñu mbokk muy Serigne Djili Lo di monsieur le maire de Ngidile di ñi ngi koy woo bu baax nga xam ne moom kenn la ci ñun nga xam bis bii moom bisama ganu autorité bu fi ñëw rek moom moo koy dalal ndax moom bis bi lépp ci loxoom lan ko teg jagleel ko kon nit ku fi ñëw rek moom moo lay dalal ñi ngi ko koy jagleel bu baax di ko darajaale te di ko ci woo bu baax a baax di rafetlu taxawaayam bu baax tamit di ci woo ñëpp di ci woo jullit yëpp di ci woo waa Louga yëpp ñu war ko amal nag alxames bii di ñëw tombeek le 5 octobre di 19e guddi ci weeru gàmmu gi ndax umpale woon ne bis bi dañ ciy indi ay soppi ndax dañ ko daan def bisu gàmmu ñu gis mbokki taalibe yitte jin ci am ak pas-pas biñ ci am di bëgg di ko teewe te gàmmu yi bari te xaw a xat moo tax ñu soppi ko ba bis bi delsi ba nga xam ne du tombeek benn bis bu ko defee ñu mën a àggal seen yéene ñi ngi ciy woo tamit kuréel yi fi nekk yépp waa Hizbut Tarqiyyah ahlul xidma ahlu café kuréel yi nekk ci dëkk bi yëpp ñu ngi leen di woo ahlu café waa ko soxna maa isa ahlu café ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ak daayira yi fi nekk yëpp di leen woo ci bis bi kon boog bis baa ngi noonu le 5 octobre dëppook alxames di
19e guddi ci weeru gàmmu rabiul awal di ci woo tamit suñu mag sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Allaaji moom sëñ Mahmoudan ñu bokk nekk fii ci Louga mu nekk fii sama kilifa ci Louga di ci woo tamit suñu baay sëriñ Mahmoudan Mbàkke moom Cheikh Mourtala nga xam ne moom lépp lu ñuy yëngu fii rek moom lañ koy defal di ci woo tamit sëñ Mahmoudan moom sëñ Amar Fall di kenn ci ñun ak mbokki kilifa yi fi nekk yépp di ci woo tamit sëñ Jiili Mbàkke moom sëñ Maayibra Mbàkke di kenn ci man nga xam ne ku ma gis rek gis ko sama wet moom ñu ngi koy woo bu baax ak kilifa yi fi nekk yépp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf mbokki taalibe yi dégg ngeen woote baa ngi noonu maanaam alxamis yemook le 5 octobre 2023 fii ci kër Serigne Louga ci koñu diisoo moom itam kenn dootu ko daal en face SOS mbokk yi dégg ngeen kàddu yi nga xam ne woon nañu kilifa diine yi kilifa aada yi képp koo xam ne itam yaa ngi dégg kàddu gi jàppal ni moom mooy sa invitation Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Modou Fati Xari moom itam dégg ngeen taxawaay bi mu ànd kook soxna yi ànd kook mbooleem kilifa diine yi nga xam ni ñu ngi nekk ci liggéey bi ci ndigalu Serigne Mahamadan Mbackeem Cheikh Amadou Mourtada waaye itam ci teewaay bi nga xam ni Serigne Jili Abdou Khadar Lo maire de Ngidi la moom itam soññee bi mu ngi noonu bis baa ngoog le 5 octobre lay doon fii ci diwaanu Louga woon nañu tamit waa ahlu café soxna maam Issa Mbacke moom itam nga xam ni bokk ci njaboot gi bokk lépp ci kër gi moom itam sëñ Cheikh Mbacke jël na loolu jox ko ci li nga xam ne moo di soxna maam Issa Mbacke cër bu rëy ngi ñu ànd ak waa ahlu café fii ci diwaanu Louga waa Touba ca kanam ñoom itam fàttewuñu leen waa diwaan bu Cheikh Modou Kara Mbacke no rëy ni ñoom itam fàttewuñu leen mañ moo xo no rëy ni ak mbooleem jotaayu kilifa diine bu nekk ci diwaanu Louga Serigne Cheikh Mbacke mi ngi lay woo kon guddi gaa ngoog guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay doon yemook juróom-ñeenti fukki fan ak juróom-ñeent ci diggi gàmm moom itam jataay baa ngoog fii ci kër Serigne Louga lay doon jeudi le 5 lay doon fii ci diwaanu kër Serigne Louga mbokk yi jataay baa ngoog bu ko kenn tardé njàngum alxuraanu karim xasida bernde ñaanal sunu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér